salaamaaleykum Serigne Lamine Sall dafa corriger oustaz Alioune Sall ci benn fatwa bu mu defoon vidéo maa ngi ko doon romb ginnaaw ga la ma ko sama benn jigéen envoyé lien bi ma dem seetal ko mu jeex déglu tamit yenn audio mbokk yi ak yenn vidéo yi ci toftaluwaat wax ji nag am naa ci mawqif maanaam am naa ci position am na foo xam ne d'accorduma ci ak Serigne Lamine Sall oustaz Alioune Sall nag d'accord naa ci ne daa juum loolu moom ñëpp xam nañ ko ci xadiisu Mixnaf ibnu Sulaym boobu yaakaar naa ko seetaan vidéo bi di nga xam ne Serigne Lamine Sall leeral na ko ci entre inna ala kulli ahli baytin ak inna ala ahli kulli baytin leeral yi ñu ci def da jaruñu ci delluwaat ak xadiisu Abi Hurayra boobu nga xam ne moom la doon leeral istidlaaloo ko gën a dëgëral waxam ci moom Serigne Lamine Sall oustaz Alioune Sall dafa juum boo dégloo waxam ji day mel ni Tabaski moom bu ko sa waajur defee rek comme moom ni mu ko waxee ci vidéo bi wàcc na la or que demeewut noonu ba ci Tabaski ku nekk la war ba ci Xanafiya yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne waajib la war na képp koo xam ne am nga ko te mën ko bu dee Maliki yi ak Xanaabila ak Shaafi yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne sunnatu muakkad la ba tey it buñ istidlaaloo xadis boobu day war ku nekk te am ko te mën ko kon foofu Alioune Sall dafa juum Serigne Lamine Sall borom xam-xam la kenn na tablewul xam-xamam te it nag man ko war maa laaj xam-xamam boobu fu ma d'accordul ak moom rek mooy nit ki nekkul juum na wala faral nga ko benn njuumte ñaari njuumte rek war na tax nga minimiser ko benn façon minimiser bi ba wax ni sax jar na nit ñi cotiser pour mu nopp ci diine te wax dëgg yàlla mais bu amee ay yàq yim def wala ay njuumte yim def am na yeneen mbir yoo xam ne def na ko te muy mbir yoo xam ne wax dëgg yàlla tegu na ci xam-xam kon loolu jàpp naa ne njuumte bi warul tax ñu minimiser ko benn façon minimiser bi foofu Serigne Lamine Sall d'accord ma ko ak moom ci façon bi mu waxee kantaa nag sama mawqif ci wax ji wax naa ko ba ca topp it mooy ku ne xam ne ni saxaaba yi seen bopp yenn saa ñu def ay fatwa dellu ci ginnaaw wala ñu yëg ni kat gis nañ lu gën a leer lañ defoon ñu dellu ci ginnaaw taabi'iin yi noonu Abdullah ibn Abbas am na ruxsa bi mu doon def ci nikaahul mutaa mais keroog ba mu gisee lu gën a leer gis lu gën a dëppoo ak li saxaaba yi doon def cee dellu ginnaaw ak yeneen exemple yi bëri na kon njuumte mënta ñàkk kon nit ki warul juum rek nga minimiser ko benn façon minimiser bi te doomu adama lañ mooñaale loolu oustaz Alioune Sall boo ko faralee njuumte yu bëri tamit wax dëgg yàlla am na ci foo xam ne waxee na fa xam-xam te jàpp naa ni moom it lii bu ko déggee ak ni nga ko leeralee ni dina ci dellu ginnaaw Tabaski moom képp ku ko am te mën ko te majeur rek war na la loolu yaakaar naa kenn umpalewu ko kon bu waxee loolu xaw ma lan la ci jublu waaye ak njuumte beneen bi mooy Serigne Lamine Sall xam-xamam dama koo nangu ndax kat damaa jàngee ci rakkam muy imam Busayri Sall ca Émirats Dubaï jàngal na ma lu bari yor naa numéro yor na sama numéro bu gisee vidéo bi dina xam Seydina Alioune Bari jàngal na ma lu bare am na sax ay musabaqaat yu mu doon def ci wàllum fiqh xaw ma ilmu mustalahul hadis fàtte naa ci ban la ci mais man ak ku tudd Suraaqata ñun ñoo demoon final maa ngi koy nuyu de passage kon xam nga ñii li ma jàngee ci ñoom te ba léegi maa ngi continuer di jàngee ci moom imaamul Busayri moom kon xam nga nit ñi wax dëgg yàlla lu ma jëriñ ci ñoom sax jëriñu ma ko ci Alioune Sall waaye nag waxin wi laa ñaaw lu ci Serigne Lamine Sall mais à part ça moom li mu wax lépp dëgg la kon ñi bàyyi ci xel lii daal lañ bëggoon leeral wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu